السلام عليكم ورحمة الله. الله وسلم يا الله تبي صلى الله عليه وسلم. ينوا جروب فاروق يجون من أكيب ويشي فورسيبي في أدينا سنغال غامبي أك في أفريقيا يجون من إندونيسيا يجون من فيجي مغرب في فاس في سوية شنا من تجاري فرد لا طلعه ليلة الخدر شعار ليلة الخدر توقع قرم قمقف توقع كلفة قمك ويسرين الحاج عثمان تامبي تكسالهم تكافي لكن يسريف شيخ عبد المطلب سيرنا عبد المطلب لكن سيدنا علي عيدر اليوم يبقى مكو di borom xam xam di jamu ko ci yalla di wari ko di ko xamne dal maqamam ñun mënuñ ko wax way rek ñu bayyi mu waxtaan ñu cheikh tidiane touti tabarakallah kon señ bi ñu ngi lay nuyu dala siara pour sa farof tv ñu lay nuyu soxla sa ay kaddu faare ci harina bi ñu jëriñu ci siara jëriñu cheikh tidiane jeriñ ci talibé nan la wara bindo kon sëriñ ñu ci ko ki ñu sétal Farouk TV sop Farouk TV sop Farouk TV ñu leen di ñu ñepp ci place bi nga xamné tay moy Xavier Cheikhna Ahmed Tidiane radi Allah anhu ñu xamne mooy suñu sëriñ di nekk tey ci leen batre ci atam jinne ngeen ci téeméer ak ngeen ci tag ngeen ci gadda yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi toog ni jàkkaarle ak xabru suñu sëriñ Cheikhna Ahmed Tidiane radi Allah anhu ñi nga xam ne wali yàlla yi ñuy bëri yëpp ñuy lëpp ak ñuy feeñal ñuy xaasal ak ñuy batale ñoom ñëpp daw garaato li nga takk rek ak ci ronam moo lay tëb moo lay tëb ci maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di la jox leer yi ngay yëgi yi xam ak yàlla di ko gëm da jox leer yi ngay yéegee ba mën a xam na di leer raxas ko la sa wëj bu saabara say feebar yëpp fañ wër mu bind lekkiiraay yëpp ba nga àgg ci sa borom leer yooyu Cheikh Tidiane lay jógee Seyd Naa Cheikh mi nga xam ne ñu génne aduna ak léegi nekk na ñaari téeméeri at ak fukki at ak juróom ci dal Seydou Abdourahmane mu ngi wax ne tey siyaare nañ fa kër gi nga xam ne fa la nekkoon ci Fass te kër googu ci la ruuxam nga héegee fa kër googu dëkkee na fukki at ak juróom ñaar bi mu bëgg xam ne fa mu sombon ñëw Fass kër googu Darul Miraya foofu la ruuxam nga léegi bisu alxames subaag alxames nekk ci weeru fukki fan ak juróom ñaar ci weeru korite Seydina Cheikh moomu nag ba gisee ñi nga xam ne ñoo jàpp ci moom ba tabarakallah bu demee ni Cheikh El Hadj Omar Touti yi nga xam ne taalibe taalibe waab la ci moom jàpp ci Mouhamadou Khalif ak ku demee ni Maalaj Abdoulaye Niass ak ku demee ni borom jaaman ak ku demee ni Thierno Amé Baba ci Fouta damay joxe misaal rek waaye kilifa yi jàppee ci nga xam ne ci tërëb xam la ñu dundee te duñu sax ne dañoo jël ci moom directement waaye dañoo jël ci ñu jëlee ci moom karkaar niñ bëree xam-xam ak niñ yore ak ñu seen wilaya
nga xam ne chef Tidiane ci boppam kon neex wax maqaamam man Sirage Omar Ndao ku demee ni Seydou Hadji Omar Ndao Daarou Salaam nga xam ne moo wax ne wa Ahmadou Chamsou wa Suyuhu Kawakib sa jël delu aftaanu la amaan ci di Ahmad daalam daali yaam boobu nga xam ne boo ko jàngee ba mu jeex foog am loo yëg ci sa bopp moo tax sa bopp daal di kaar kaar yàlla nga ko yàlla fayal. Amiin. Seet na cher nag ni mu ñëwee Fass Fass ci ay doomam doom bi ñuy wax Mohamed El Hadid moo fi tuddoo. Waaye fekk na moom ay doom yu faatu ca Abou Sambon daama Mohamed El Kabir foofa la jóge. Waaye fii Fass ñëw na am fii fukki at ak juróom ñaar. Waaye nag at mi ñëwee Fass rek ma dama fee am at la jot maqaama Qurbaniya. Maqaama Qurbaniya daf ko jot ci fukki ak ci bi mu fi amee ay weer rek. Itam xarit ndax mu ngi fi ñëw ci Gambo bañ demee ba ca tam xarit wa ci la jot xutbaan yi ci la jotee it xat mi ya ak rawsaan yi yooyu yëpp ci ci weer woowu la ko jot waaw xutbaan yi ak rawsaan yi ak xat mi ya waaye bañ demee nag ba Muharram bi jeex tam xarit bi mu dugg weeru diggi Gambo safar te fukk jaa juróom ñett fi bisu altino moom itam ci la jot maqaama Kelbiya waaw mu dugg fi nag ba am fi fukki at ak juróom ñaar doog a wuy ji borom waaye jamono bu ne rek dana nettali ci yi nga xam ne moom la ko maamam jagale nga xam ne maqaama wali yëpp passé na ko te wali yëpp ci moom la ñuy naan daan na yëkkati ñaari baaraamam bu digg bi ak bu sànnikaay bi di wax ne ruuxu sama maam ak sama ruux nii la mel sama maam ruuxam ruuxam muy tëbb mboolem anbiyaaw yi ak mursalina yi waaye may itam sama ruux muy tëbb mboolem awliyaaw yi ak axtaab wuruhu tatalaqa fa idu saadatihim min ruhi yasin wallahi fi kulli silqati ca mbimi yëpp waaw waaw Cheikh Ndao yàlla ñu ko yàlla amiin lu nekk wax na ko Cheikh moom itam incha allah su ko defee Cheikh nag la muy kotu wolof bi wax rek Cheikh Tidiane man gaay buñ demee ca Maulaaya moo leen wax te nag koo ko gis moo la ñu mooy yor raaya Cheikh a tax mu xam raaya foofu si laaj moom ndaw nee na waaw sarabun wa saxyun li hu moomi ak kaabi moom loolu waaye nag mu jaaju xabi bi taaxa waaw wallahi ahmad wallahi ahmad waaw loolu moo firi waxu sidna cheikh ba mu wax ne laa yashrabu waliyun wala yusqa la min baharin ok macha allah rif macha allah jërëjëf waaye nag ay taalibu cheikh lañ yàlla dajale ñu fii ci place cheikh ñu ngi am contacté ak mbëgte loolu ci ñaan ñaan fa teeri ngëneel ak juróom ñett yi nga xam ne cheikh Omarul Touti wax na ko ci téeréem de Rimaax ne taalibu cheikh yi am nañ ko yàlla nañ la làq lépp garanti yi tarixa bi am taalibu bu nekk taalibu cheikh am ko yàlla nañ yàlla nañ làq lépp yàlla lañ ci bokk amin amin ci suñu dund ak bu ñu deexee amin waaw suñu cheikh nee na man sama taalibe du ma faddu benn cherche nee na ku xas ba ne sama taalibe cherche bu nekk sama bët mu ngi tegu ci yow ma di la jox li ngay yow waaw nee na sama taalibe kiraay yi nekk diggante ma kuy yàlla ba yëpp maa ko koy tax a ñaan téeméeri junne juróom juróom benn fukki junne juróomi kiraay ya fa ne nee na yëpp maa ko koy dindi sama taalibe su dundee ba bëgg fi jógee sama maam yonente bi muy ñëw te bu ñuy jël ruuxam ñëw na ci ruuxam
suñ ko robé ci bir bambélam lu mun kër ak nakir gawa ñu wala bashir ak mubashir lañ ci fekk yëneentu bu ta sallallahu alayhi wasallam suñu talibé ëlëk ci saaba yëneentu bi lay sëss ñoo ñu rek lay and ak dugg aljana sama talibé ëlëk aljana ji gëna ko ci aljana ci firdaw suñu ko wax li yi na fofu lay dëkk sama talibé yalla defal na ko ñewantu ko xamni ñom tax ñoko am bi bokk nit ñi seen ñewante ba pare am ñewantu ko xamni dem la ko yalla jéggalé te cheikh tariqa dara tax ko jog lu du yar taalu du bi rehad la ko ci yalla wax nañ ne kéré bu ñu gëna aduna lim baye ci ñoo xamni ag nañ ci yalla kenn xamul nuñ tollu way ñim baye rek ci ñi nga xamne hag nañ ci gis yonenti bi yaqadatu la manam gis yonenti bi ci ci xexu te duhut duhut mandi duhut duhut nelaw man lañ téméri bi ñu ñaar ci ñu ñent di mu am bi yaw ko ko xam ngeen ni tariqa moy tariqul maarifa te cheikh tidiane radiyallahu anhu limbu ba legi da fay yok way du wañe yalla ñu ko rafet da fatou bobu nak moy fatou lakbar fatou lakbar fo deg gaay wax ko rek moy nga hag ci meuna gis yonent bi sa sa fa ku ci hag gu meun nga am fatou ci maarifa meun nga am fatou ci xam xam meun nga am fatou ci man man waye hag hag gu la nak fi fi beug hag ci gis yonent bi yaqala san la mana ma bo tax jox cheikhou tidiane ci lay orienté talibé yalla ñu ko yalla def amin amin daw kan na yalla yalla barkel amin amin dajé bi amin ya rab dajé ay soppé la amin ay way suñu cheikh suñu serigne nak li li joggé ci yalla di jaar ci mamam di ñew ci mom di jaar ci suñu suñu kangam yalla buñu ci gëna ko amin amin ñu gëna amin amin ñu ak lepp luñu jëfënt amin dara jëren tu bisu sallallahu alayhi ñun daal laylatul qadr bi gis na boo xam ne ah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu ñu dajalee fii ci xabru cheikh la tidiane ñu jàkkaarloog moom toog ak moom jullee fi gexe naa fi laa cheikh nekk nii ba ñuy ne ca réew ma it doonuñ ko faatu rawatina nag bi ñëwee ba jege ko tiit ku ñëw ba taxaw ci xabru ñu ne la fii la cheikh la tidiane yi tëdd nga xam ne li wali yi bëri bëri yëpp ñu kii mooy seen njiit kon nag ñu ngi ñaan yàlla fiñ fi jëlee yàlla ñu ko muuroo ñun ak képp ku suñu soppe yaay rasulillah yàlla fa yàlla suñ muqaddam yi ñuy jokkale ak moom yaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon nag ngeen baal ñu ax dañ ci doon mos tuut rek jërëjëf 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 tambiru cheikh na tidiane am yàlla wéral na am yàlla bàyyi na fi lu yegg si sa jofee gi cheikh na tidiane yàlla téye na ci di wéral na da ngay continuer di dëkk di dundal xol yi di seen pas-pas baax a ngi nii.